Maktoum Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Malik, vous n'êtes pas l'enfant gâté du ciel. Si Malik, vous êtes l'héritier ultime de tous les temps. Si Malik, qu'on donne nous, yalla tegu ko loxo. Si Malik yoy Moussa ndax jambar ak doole bu wara nek ci goor yalla mo ngi ci yow. Si Malik yaay Aïssa ndax mbax ak oyof gu wara nek ci mom mo ngi ci yow. Si Malik yaay Mohammed ndax jikko bu gën ci ni dajale nga yep ba pare na tok ne tek ak mom. Si Malik yaay Ahmed ndax ruuxu tariixa bi sëriñ bi yaa ko incarné. Sëriñ bi yaay Cheikh Omar Foutiou ndax lu jëm ci tactique lu jëm ci stratégie góor gi yaa ci raw. Góor gi yaay Cheikh Alhaji Malik ndax lépp luy tey góor gi yaa ko dajale. Si Malik yaay Khalifa Ababakar Sy ndax nim la tegee loxo tegu ko kenn loxo. Si Malik yaay Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ndax góor gi yaa ko taxaw ba ka kenn taxawul yaa taxaw ci wetam ba gisul kenn. Sëriñ bi yaay ñëpp góor gi jamono tënku la temps tënku la espace tënku la nga dajale li nga dajale lépp tey maqamaat ba pare góor gi ak sa modestie légendaire góor gi yaay ñëpp góor gi yaamal ñëpp. Góor gi yàlla la yàlla wàll ci ki nga doon. Góor gi vous n'êtes pas constant vous êtes permanent.
ndax lo xass ba tek lo xass ba duggu ci kenn mënul fexé ba nga genn ci té inshallah ak lu mu mënti doon diñ ci am ndam ci kon nak ma lajar len lu fi dess kon nak si mali li ñi ñaan yalla yalla buñ le recc yalla buñu rero ak yow yalla buñu wacc yoon boñu tracé si mali yalla bu fekke suñu bakke ñek suñu déré ci moy tax sa ndam di am té am nga ko ba paré yalla bu fi kenn dess si mali nak nga jéggal ma té tuku leer la té gor pire nga bu le nit ñi faté ñu faté wuñu la bu le nit ñi xamul ñun xam nañ la wala bok amna luñu xam ci yow ndax vous êtes l'athlète spirituel le plus extraordinaire de l'histoire kon nak si malik na xelu ñepp dal bu fekke yalla ñax ak yitté lay fay te gëm nañ ni loolu lay fay goor gi ci kanamu yalla vous êtes le plus riche qui existe kon nak len rek fi dess jaarama goor gi jaarama serigne mustapha ma ngi ñaan kep ko xamni yeg nga ci sa bop ni goor gi liggey na ci yow lu tax nga nek ni tay ma ngi lay ñaan nga juk taxaw ne ko jaarama Mustapha Sy
pharmacie al maktoum li kulli da'in dawa jangoro bu ne amna safara tax pharmacie al maktoum ñew ngir safara jangoro askan wi yow mi amé ndoxu city say ram di tang sa kawr di rose say tank di xar gawal jokko pharmacie al maktoum hémorroïde nga amé interne wala externe sa biir di joy nan xur djugal ci sa bop gaaw ba ci ulcère ak estomac mauvaise haleine manam gimine gu am xet ba ci faiblesse sexuelle manam gior gui new katel yow mi amé djabé bul ko waj gawol djoko ak pharmacie al maktoum ba nek ci grand yo fu ngeen meune nek ci biir rew mi ak bi ci rew ciat mo la sonal ubbe ko nga bëgg ba ci bayre istikhara gawol djoko ak pharmacie al maktoum 77 417 70 78 pharmacie al maktoum ñew ngir safara jangoro askan wi bu ngeen djoko wi ak pharmacie al maktoum xétu jangoro bu ngeen mëna am ba ci listikhara bayri kubbe kub genn ciat ci sa yaram woti len gaw ci 77 417 70 78 pharmacie al maktoum Nourou Nala.